mais ndeysaan dama am ay questions yu ma jot léegi nii. ci page officielle bu Sen TV ñu ne ma waa Cheikh sànq ba léegi maa ngi dégg ngay wax bii nga ko Brad Pitt di woowee Marichou Angelina. xam nga Brad Pitt ak Angelina ñoom ay acteurs lañu Amérique la ñu nekk dañuy jouer film. mais ñoom ñaar dañuy jouer film ba jaar fa film ñu dëggal ko dégg monsieur madame. donc loolu tax ma doon woowee Marichou Angelina. kii ma koy woowee Brad Pitt mais balaa muy ñëw. est-ce que mais yéen ñaar. dégg naa ci sulker bi. Marichou xam nga loolu lu dëgguloo woon nga bëgg dugal ci biir naan ko man noo yàgg naa laa nopp sax waaye xam nga dama la ko rusloo woon mais loolu lu def Marichou. waaw yéen ñaar kat moo njëkk a cokkaas morom. waaw man la. man la waaw. man la waaw moom la. ñu ne yow la. waaw man la ak ni nga oustaz yi moo cokkaas ma nangu. moo la cokkaas rek nga nangu. waa. comment. maa cokkaas rek ma nangu. kon daf fekk yow miiroon nga ba daaru ci géej gi. non man nag xoolal aw moom cofeel ci moom daal mais dafa ñëw comprendre nga ma yërëm ko muy jooy dama laa bëgg ngir yàlla ñëwal maa yow ñu génn ma ne ko damay testé rek waaye testé bi moom moo andi lii testé maa dem testé daal xale yu jigéen ñu bàyyi leen testé moom testé da ngay daanu de fi mu ne nii moom damaa daanu xoolal moom wuy jaay bamba rek mais kan moo njëkk jël numéro téléphone après naka la da ngeen def seen tournage ba pare dem ci kër ga après bii di woola ni la waa mais scénario bi xam naa li ma la ci bëgg rectifier rek mooy ak ni Billy di waxee fee waroon doxee nii quoi non ma lay jox ay conseils rek quoi xam nga dama la jàppee conseil mu rakk quoi rek it yoo gaañ bi da doon jéem a xool benn pax bu mu muy dugg rek ñëw abordé ma ci la ma cofee ma daanu leer ne ko affaire bi yow la naan ko Billy affaire bi yow la jusqu'à la mort Billy affaire bi yow la mais Billy kon yow yooyu di nga kii. non xam nga rek xam nga nag ndaje. mooy ni ñu ko waxee rek ci biir texte yi foofu. ñu fàttali waa Zik FM. ñu ngi en direct Zik FM. waaw Billy la ñu dalal Marichou ak Thierno Diallo ci téléfilm bu bees bi ñu génnee. waaw tuddee ko. Sulker tuddee ko Sulker. voilà bon xam nga comme ni ñu ko waxee ci suñu. texte bi mooy li nga xam ne moom la ñu bëri di dugal ci TikTok yeeg yooyu que ñaar ñu war a ànd ala kulyaalin dañuy ànd faw ñu ànd mais yal na yàlla def ñoom ñaar ñu xam ne dañoo war a ànd ba rafetal seen ànd ndax xam nga àdduna moom xamante fu ne lay juddoo te lu diggante itam fu ne lay juddoo comprendre nga man mosuma xalaat ne xëy na sama soxna ci ñooy bokk milieu wala genre mais xam nga rek lu yàlla di dogal moom jaamam te nag bu ko dogalee na nga ko bëggee tamit loolu ak cant la nga ba pare moom it mu nekk ku baax tamit koo xam ne wax dëgg yàlla macha allah dañoo bokk liggéey bi waaye itam bokk ay gis-gis ci biir liggéey bi xam nga nit di ngeen bokk liggéey mais du ngeen bokk ay gis-gis mais nag booy liggéey ak nit ngeen bokk ay gis-gis day daal di yomb ngeen ànd comprendre nga xëy na loolu moo tax te itam waaw ni mu ko waxee rek te suñu xamante suñu àndandoo jàppante bi ñuy soog a tegante bët du Sénégal sax lañ tegante bët ñu ngi tegante bët ba Abidjan ci beneen liggéey boo xam ne dafa mooy jamonoy Pod et Marichou man ma ñëw foofu moom mu ñëw foofu ñuy liggéey yàlla loolu la def ba itam bon voilà ngay gis ne wax dëgg yàlla nit ku baax la nit koo xamante nii fa mu jógee am na lu ñu def ci moom te itam xam nga rek waa ñun ndongo daara yi moom bu gisee lu baax ñoo ko moom waaw noonu la demee yàlla na yàlla barkeel sëy bi yàlla def ci njaboot gu barkeel a barkeel yàlla dàqal leen seytaane ak pexe seytaane xam naa bi léegi Marichou moom bu leen yàlla mayee leer moom xam naa scénariste lay doon rek xam naa wala mu doon dana mel ndeysaan man bi may doxaan madame Sarr maa ngi ko doxaanee Ndakaaru ba Ndar di incarné imagine Ndakaaru ba Ndar ngay jokkoo ak benn xale bu jigéen mu naan ma maa ngi xool ma wàññeekuwaat di ko incarné waat Ndar ba Pire waaw Ndar ba Pire la nangoo ma wàcc julli fa ñaar rakk moo tax chaque at dama fay dem di julli ñaar rakk Pire googee mais Sulker nekk téléfilm boo xamante ni si seen bii production moom moo ko
moom moo ko def. idée bi naka la demee ak lan ngeen jublu ci scénario boobu gis nañ ne yow man xamaguma sax ban liggéey ngay liggéey parce que may gis ngay gàddu kay di dem rek des fois nga bokkal benn maire dara. mais Marichou gis naa ko ni moom ci téléfilm bi moom. ab policière la ci. Thierno Diallo ancien ministre la boo xam ni xam naa nekkatu ci ministre bi. mais yor naa xaalisam toog ci këram jàkkaarloog piscinam. ñeme suukar nag. waaw di naan ay jus rek. loolu ngeen di ma expliquer ci téléfilm bi. bon voilà tout d'abord damay. Aliou Mbaye dina ma neex mi ngi leen di nuyu. waaw ndeysaan Aliou Mbaye maa ngi koy nuyu bu baax la tamit. xam nga boo xoolee sànq da nga teg benn musique bu am solo bu neex boo xamante ni man laal na ma. muy suñu maam Ndiaga Mbaye man maam la ci man. mais dafa wax lu am solo mu ne suul ker du ko teree feeñ loolu. boo ko déggee automatiquement boo déggee suul ker rek sa xel day dem ci du ko teree feeñ maanaam foofu ñu bëri bu ñu déggee titre bi rek loolu la ñuy xalaat mais lan ne ca biir loola lan ne ca biir waxam yuqu ga loolu moo am solo. mooy maanaam la waral wax ja ñun boo xoolee loolu la ñu jël tënk ko di ko jéem a fësal. ci benn téléfilm mu tudd Suul Ker ñu tuddee ko Suul Ker Suul Ker boo xoolee histoire la boo xam ni histoire bi dafa am drame ba pare parce que boo xoolee comme ni nga ko waxee Thierno Diallo foofu daf fi nekk benn ancien ministre mais de la culture dañu ñëw ci côté culture ñun tamit parce que dañu am lu ñu bëgg a wane foofu noonu. ba pare mu ubbi benn label de production boo xamee musique lay def moom léegi mu ngi yëngu ci musique mais ci biir loolu dafa am benn jeune boo xamante nii comme benn moom dafa nekk jeune boo xamante nii Thierno Diallo moom moo ko engagé commencé di liggéey ak moom mais benn yàlla def na ci biir film bi loolu dama koy ñamalaate waaw cof bàyyi gars yi dañuy découvrir ci biir film bi benn mu ngi dund ak ñoo xamante nii duñu ay parents te moom jàpp na ne ñooñu ñooy parents. te benn juróom bu góor dafa génn àdduna. laata muy génn àdduna daf ko takkal jabar mooy Zeyna bi ngay gis comprendre nga. Zeyna nekk ab policière. doon doomu magam mu jël ko may ko doom bi nga xam ne moom moo ko adapté woon mais ci biir loolu bi mu ko adapté ba yàlla def moom. daf ko takkal ba ñu dem quelque temps mu soog a génn àdduna comprendre na bàyyi ko fi nag ak jabar bi mu ko takkal ak yaayam bi nga xamante nii moo doon sëy ak paa boobu noonu. Zeyna moom dañ ko adapté ci kër gi. dañ ko adapté wala. benn la ñu adapté. benn la ñu adapté. waaw mooy yow benn la ñu adapté. mais benn ci biir loolu sax moom xamul ne ay kër parents lañ ay kër fi ñi mu nekkal duñu ay parents duñu ay vrai parents. kon mère bi yow du sa yaay dëgg. mère bi du sama yaay dëgg. te xamagoo ko. te xamaguma ko te maa ngi dund ak ñoom di dund tamit ak seen deret quoi maanaam parce que boo xoolee magu paa bi moo jur Zeyna ci film bi. dégg nga wax bi. dégg naa bu baax am na lënt bu garaaw boo xam ne waaw mu ngi ñëw d'ici peu de temps dinañ ko gis léegi foofu dama lay ñamaloo rek côté paa bi moom mu ngi ak kooku jabaram la c'est-à-dire que lii que jabaram la mais lii que jabaram la jeune la mais ci biir loolu moom tamit xam nga rek dafa nekk jeunes yi nga xam ne dañu am tuuti get fling dañuy xaw a xool yenn góoru kii yeeg yooyu noonu léegi dem na ba yàlla def mu tombé ci benn piège parce que kii comme li nga fi wax sànq rek. Thierno am na démbam bu war a ñëw ci biir film bi démbam bi war a ñëw nag fi ñu mën a jaar pour jàpp ko ci xale bu jigéen bi kese la. ndax xale bu jigéen bi yépp da ko tëj. ton dire xale bu jigéen bi nekkul ku jub. waaw nekkul ku jub. léegi nag kon moom. dina sama xel du ma nax. dina moytu. ba foog ne moom raw na. ka mu jël jox ko xolam. kooka mooy jaar kooka la ñuy jaar ba def ko liñ ko bëgg a def. mooy maanaam nit bu jéem jotu la day xool. fa mu gën a jege jaar fa mën laa yàqal. Thier. te loola démbam la lu doy waar. Thier
téléfilm bi gis na ni mu commencé nga jël xaalis di joxe te bi nga joxee bi la xaalis. bi nga demaatee beneen fi ñu lay wanewaat ci beneen kii bi. mesure bi yaa ngi waaw yaa ngi wax téléphone. ran ko non jox naa booy bi de toute façon yow gérer ma loolu. c'est-à-dire que ak juba di nga mu commencé. dugg yow yaa ngi commencé wane sa bopp ci film bi. naan jukkoo karaw la da ngay war mu dikkat. téléfilm bi loolu ju mën a wax. non film bi c'est un peu extraordinaire man lu ñu bari xamul film bi gis nga Xaadim bi presque moom moo defar film bi yëpp. scénario bi. moo bind lépp. ba pare ñëw ci réalisation bi dugg ci li tax muy neex mooy yenn saa yi xam ni dina la jox scénario nga koy bind. doo ko sentir yow mi nga xam ne yaa bind scénario bi ni ngay sentir scénario bi. soo ko fekkee ci biir ni muy réaliser affaire bi da ngay xam ni kii profondément mi ngi ci biir affaire bi. mi ngi ci biir affaire bi il le fait tellement très bien que yenn saa yi tu es admiratif quoi da nga koy toog di ko seetaan. Comment se fait-il que moom mu jógee par exemple ci acteur ñëw ba dugg ci réalisation. loo xam ne moom moo defar scénario bi. seen même maison de production bi est-ce que du sa maison de production. waaw seen bi production. ah oui maa ngi commencé garaaw ci affaire yi. mais ci téléfilm bi daf ci am benn waay bu ñuy wax. Algas wala Algas. waaw scénario bi dimbali ma ngir yàlla. Algas bu mu ci am jàmm mukk. parce que démb premier épisode bi daw yi mu dawloo yaayam. waaw. mère bi ko rakku Algas wooye yaay dikkal Algas mu ngi xeex. waaw mère bi diggante boobu mu daw. loolu kenn daw ko Safa ak Marwa. ku ne xam na yaay. fi muy denc doomam. ak doomam bu amee beneen melokaan. ñu dégg ko mi ngi xeex te ñu muy xeexandool du ñu xeexee loxo. jaasi la ñuy xeexee paaka. fetal foofu moom duggaat ngeen ci xolu sénégalais yi bu baax a baax a baax. Algas film bi yàlla boo ci am jàmm. xam nga loolu boo xoolee liñ ci bëgg a wane rek mooy la ñuy wax ba tey ci biir Soulker xam nga tey dañu toll ci jamono joo xamante ni fokk ñuy fàttalante. parce que tey bëri na ñu mel ni Algas yu ne ci biir quartier yi parce que tey Algas dafay boo koy xool mooy ki nga xamante ni moom pour te dire yaayam day def lu nekk pour moom mu satisfait wu